jëlal maa la ko jox ci xol bu sedd guy kii nag ci bésu màggal nga koy mën a def xam ngeen ni bésu sant yàlla la macha allahu taala sant nag bu ci amee rek dollee ko am suñ borom moo ne la in shakartumu la azidannakum li ma lay jox nii fexeel ba def ko ci bésu màggal gi muy bésu 18 safar bi bu la neexee bi nga xëyee bu la neexee balaa ngaa tëdd ku ko def di nga sant nag foo ko gisee rek nit ki am na mbooleem say aajo ak xéewal ak wërsëg ak barke sunu borom daf la koy defal macha allahu taala fexeel rek nga sàcc sa bopp bi nga xëyee wala balaa ngaa tëdd ci jouru màggal gi muy suba ci 18 safar bi fexeel ba jiital bii tamit ñaari rakka nga sëlmal nga jël sa kurus nga jàng astaghfirullah ñetti yoon fatiha benn yoon baatu alhamdulillahi rabbil alamin allahu akbar xam ngeen ni sëriñ bi ren rek la ci bëgg mooy màggal sunu borom bàkk yoon ci al muhammad alquran bi jolli xasida yi tabarakallahu jolli waaye tamit ñam yi neex lépp neex léegi nag sàkkal sa bopp rek jiital ñaari rakk sëlmal jël sa kurus jàng astaghfirullah ñetti yoon fatiha benn yoon baatu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñaata yoon 83 fois ay waaye ni mu yombee noonu la naqaree def ni mu yombee noonu la jafee def waaye ku ko def di nga gis lu yéeme di nga sant ba pàkkar ñi déwén insha allahu taala lu yéeme la nag mos xam la tabarakallahu bu ko téye nag partagé ko ñëpp def ko macha allah xéewal yu yokk wërsëg bi ñëw barke bi ñëw macha allahu taala c'est à partager laa leen kër bi abonné ci compte bi def ci commentaire yi sallallahu ala muhammad alquran moo neex waaye l'islam moo rafet Serigne Touba tabarakallahu ci bësam bu tëdd bi 18 safar def ko boo ko defee gis lu yéeme moo tax ñu ne bu jigéen nekkee di ko ëmb mu bañ a des ci matu bés bu nekk na def latif 129 ni mu ëmbee ci jàmm dina wasin ci jàmm noonu la même koy yaradal bu koy zikkar yàlla def ko ci musal. macha allah ñoo ko déggandoo tabarakallahu ndax dafa am ñu bari ci samay jigéen yu may laaj ndax macha allahu taala xam ngeen ni ëmb dafa metti waaw ëmb ko nag juróom-ñeenti weer muy 9 mois tabarakallahu benn bés bi macha allah métti lool suñu yaay yi ay jàmbaar la moo tax kenn mënul fay suñu waajuru jigéen ñi yàlla yàggal leen fi tabarakallahu donc mi ngi noonu waaw macha allahu taala ñi nekk en état nañ ko partage ñëpp di ko def beneen bi ci des su ko mën itam nañ lay defal ayatul kursi yu 50 fois di la ko ëffal ci ndox nga koy utiliser di ko naan lu jiitu nag macha allahu taala nga bëgg tabarakallahu dem pour accoucher waaw nañ la ko defal nga koy naan yàlla dina la suturaal tout tànk bi bu ñëwee insha allahu taala dina ànd ak jàmm te du am benn lagg-lagg maanaam du am benn cellule bu manqué ci moom insha allah waaw du dëx du gumba te itam insha allah noonu la làmmiñ bi di feccee ko ñuy 50 ayatul kursi yi tabarakallahu ñu ëffal la ko ci ndox nga ciy naan insha allahu taala yàlla defal leen jàmm suñu jigéen ñi suñu yaay yi suñu sœur yi ay jàmbaar lañu